Cheikh Bamba Dieng nag nekk un militant de la grande coalition Wallu Sénégal, un militant du Parti démocratique sénégalais, di soutenir ki nga xamee ne moom mooy le candidat maire Issa Fall. Le candidat maire Issa Fall, comme ni ngeen ko xamee bërki démb, mu présenté li nga xam ne moom mooy son programme. Un programme boo xam ne nag dafa toucher couche yëpp, toucher vraiment sensibilité yi nga xamee ne moo nekk ci 83 villages yu commune de Thiolom yëpp. mu nekk programme bu complet boo xam ne aussi diagnostiqué na d'abord les problématiques de la population, mais surtout dafa apporter des solutions yoo xam ne c'est des solutions faisables, réalisables et concrètes yoo xam ne buñ ko indee am na njort ne dina mën a saafara li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi askanu commune Thiolom. ci loolu nag la monsieur le maire Issa Fall xalaat li nga xamee ne moom mooy teg ci askan wi ci seen loxo programme boo xam ne bu ko àndee ak ñoom incha allah bu yàlla defee mu am ndam ci élection yi ñu jëm di le 23 janvier incha allah dina mën a suqali suñu gox ba mën koo jox place bi nga xam ne moom la mérité. ndax commune Thiolom dafa nekk commune bu bari ay particularité. commune Thiolom tey bu fekkente ne da nga ko jël ci côté religieux, pour donner quelques exemples rek ndax daanu dajul fépp, mais tey boo doon jël tey ci kàngam yi nga xamee ne tey ci commune bi daroon nañ suñu mag ñu baax ñi, mën nga tàmbalee ci Masar ku xam Serigne Balla Diop ak Serigne Modou Diop, xam leen ci kër Cheikh na Cheikh Sadou. mais boo ñëwee ci Njare tey ku xam maam Demba Njare xam ne nitu yàlla la woon. soo ñëwee tey ci ndaam yi ku xam maam Sirelo xam ne wax fa dëgg yàlla ku wax yoonu murit wax ndaam wax ahlu looyeen. nga ñëw tey egg ci Waadaan Sugu ku am Serigne Jéeri Waadaan nitu yàlla ko mag kooku nga am ko ci sa commune. nga ñëw Daaru Saam, nga ñëw yeneen dëkk ak yeneen dëkk. soo ñëwee tey ci côté bi nga xamee ne boo demee Kër Madoune Baye Youssou Ndiaye ak ñeneen ña fa nekk maam Youssou, ñu nekk ay nitu yàlla yoo xam ne commune Thiolom ci la leen yàlla boole woon. léegi la mais Njabi Fall ci la bokkoon, te ku xam Njabi xam maam Cheikh Ibrahima Fall. léegi nag Njabi dafa am détachement. Tobbi Diop nekkoon ay taalibe Serigne, nekk taalibe Serigne Baara, mais nekkoon ci commune Thiolom tey par détachement ñu dugal leen ci commune Kébémer. soo ñëwee ci li nga xam ne moom mooy côté historique, ku xam les damel de l'ancien Kayor xam ne Thiolom Fall tey ba léegi waykat bi di ngay dégg mu ne Massamba Ndumbe Fall jaw bi des Thiolom. loolu c'est pour l'histoire. mais ku xam commune Thiolom aussi xam ne ci artisanat, tey boo demee village artisanal de Soumbédioune di nga fa fekk lu bëri loo xam ne cosaan li ak cëslaay li mi ngi jóge tey fii ci commune Thiolom. xam naa ku dégg Pa Aydara Silla wala nga dégg Pa Malick Silla laaj leen lii ma lay wax dina la ci indil confirmation. commune Thiolom nekk commune boo xam ne aussi dafa positionné wu entre Sagata Guet et Kébémer. mu nekk position géographique boo xam ne bu stratégique la, nekk ci axe boo xam ne axe la boo xam ne flux économique mën na faa dox li mu bëgg a dox. loolu yépp nag am potentiel humain boo xam ne aussi vraiment potentiel humain bu mucc ayib la. commune Thiolom xamoon ki nga xam ne démb bu ñuy dem ci archive bu RTS suñu maam Ngoone Mbaay Samb yal na yàlla yokk ay leeram. bëri na tey ay way yoo xam ne tey boo ko déggee ci historique wala ci background musical purement sénégalais, di ay messages yu ñuy transmettre tel que yaay jaal, tel que jëmbat garab, vraiment doon sunu ndono loo xam ne suñu ñooñu dañ ñu koo bàyyee, te mu nekk loo xam ne commune Thiolom moo ko war a valoriser. commune Thiolom aussi ku ko xam ko wax dëgg yàlla ci émigration, parce que soo jëlee ay villages tel que Thiolom Fall, tel que Bellaxo, tel que Mbengeen Jawaar ak yeneen Jare yeneen ak yeneen, vraiment la fa génn ci ay doomu Thiolom nekk à l'immigration, nekk nag les premiers partenaires de développement de l'État du Sénégal avant d'être les premiers partenaires de développement de la commune de Thiolom. mu nekk potentiel boo xam ne laaj na encadrement, laaj na jàppale leen ci loolu. point yooyu yëpp commune Thiolom sportivement nekk commune boo xam ne aussi musul des ginnaaw ci benn secteur. kon nag tey bu ñu demee ba en 2021 ñu war a remettre suñu commune ci administration boo xam ne dina nekk à la hauteur, loolu moo tax monsieur le maire Issa Fall ci programme bi nga xam ne moom la proposé waa Thiolom nekk programme boo xam ne kon ku xool ku ne di nga ci gis sa bopp.
jigéen ñi nga xamee ne tey dañ leen a mës a xam ci transformation des produits suñu jëlee ñu mel ne waa Kandala waa Mbengeen maire Ndiaye Mbeng maire Say soo ñëwee Colom Fall fekk fa ay maire Coro Fall yal na yàlla yokk leer suñu maire yi fa nekkoon bu njëkk te yàlla def ñu jiitu ñi fi nekk yàlla bàyyi leen suñu kanam jigéenu commune Colom nekk ay jigéenu fàkku tëdd jàmbaar yoo xam ne wax fa dëgg yàlla fu seen ay góor masa geesoo gis leen seen ginnaaw te li olof Njaay di wax naan lu juwwa jeexul jógu fa loolu ba tey mu nekk fi kon tey loolu lañ leen doon indi rek ci présentation di leen wax ne la campagne bi démarré na vote bi nga xamee ne moom la ñuy def nag kenn ku nekk na jàpp ne day impact ci sa dund ak sa dundu njaboot pour li nga xam ne moom lañ jëm loolu lañ leen doon indil tey ci présentation ki leen ko doon defal di seen frère Cheikh Bamba Dieng di souhaiter rek incha allah charte de non violence yi nga xamee ne état du Sénégal mi ngi koy jàmbat mi ngi koy càmbar ngir teg ko ci élection yi ñu dëgmal ñun de suñu camp moom alhamdulilahi rabbil alamin ak suñu maire Issa Fall xam nañ ne kuy ñëw fi nga ñuy fekk parce que loolu suñu baax la kon non à la violence, si à la confrontation des idées, si à la confrontation concrète des idées pour que suñu commune man cee tirer des bénéfices. asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen jox di daje rek ci beneen vidéo incha allah ak seen coalition Wallu Sénégal vive monsieur le maire Issa Fall incha allah.